أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk julit yi ginaaw bañu santé suñu borom subhanahu wa ta'ala julli ci sangu sang yi di sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi nuyu bi gëna sell muy nuyu l'islam moy jamm yalla ak yermandem ak barkem yalla nako yalla def ci ñun melni mbokk yi delu ci wat nañ comme niñ ko di baxo def rek heure bi bu jotté ñu and ak yeen ci tafsirul qur'anul karim tay nak ñi ngi suratul nisaa aya 87 burne allahu yalla la ilaha illa huwa amul benn buur bu ñuy jaamu ga di jëriñ ñàkk jaamu ga di lor kudut suñu borom bi subhanahu wa ta'ala yàlla moom mooy ki nga xam ne la yajmahannakum dana leen dajale ila yawmil qiyamati jëm ci bis bi nga xam ne mooy bisu taxawaay ba bis boo xam ne laa rey ba de benn xeetu sikk fii sa bis booba te yàlla nee na su ma leen ko waxee rek war ngeen koo gëm ndax wa man asdaqu kenn gëntu dëggu minallaahi ci yàlla hadisan ak wax mu ne fama lakum lan moo leen ñeel lan mooy seen mbir fil munafiqina ci nafiq yi fi atayni ñaari kuréel lañ mooy ñaareelu kuréelu nafiq waaye wallahu yàlla arkasahum moo leen delloo bima kasabu ci sababu lañu fàggoon ci ay mooy yàlla ne aturiduna ndax da ngeen a bëgg an tahdu ngeen gindi man adalla koo xam ne sànk na ko allahu yàlla nee na ki yàlla sànk bàyyi ko nar koo mbugal ndax yéen kooku mën ngeen koo jubal tontu ba mooy déedéet mu ne waman yudlili ku sànk na ko allahu yàlla falan tajida doo fekk lahu ñal ko sabilan benn yoon boo xam ne dana fa mën a jaar pour jub mu ne ñoom yéeféer yi waddu ngéeju nañ law takfuruna aka neexoon ngeen weddi kama kafaru comme ñoom ni ñu weddee fa takununa ñu nekk sawaan di yemoo moo tax gis nga boo nekkee ci lu baax bari na ñu bari ñoo xam ne lu baax loola bëgg nañ see nekk te mënuñu ko léegi nag dañuy dem bay mébét nga ñëw nekk ndox ñoom sa mbon googa ñu soog a kontaan dégg nga loolu la ñuy bëgg moo tax mu ne ñoom ngéeju nañ law takfuruna su ngeen weddi woon kama kafaru comme ñoom ni ñu weddee su boobaa fa takkoona ñu nekk sawa andi yemoo ndax nit kat lépp loo nekk rek bëgg ku ñëw wéttee fi yàlla nee na fala tattaqisu bu leen jàppee minhum si ñoom awliyaa ay xarit bu leen tànn xarit mukk si ñi nga xam ne nii gëmuñu yàlla bu leen tànn xarit si ñi nga xam ne ñoom jaamu yàlla dañ koy fooyee nee na ñooñ bu leen si tànn hatta yuhaajiru ba te ñu gàddaayee fi sabilillahi si yoonu yàlla gàddaay nag ñaar la dafa am gàddaay goo xam ne nii hissiya la am gàddaay goo xam ne maanawiya la gàddaay bi nga xam ne hissiya la mooy bi nga yëg mooy al intiqaalu min daaril kufri ila daaril iman comme ni ko sallallahu alayhi wa sallam defee woon
jógee makkatal mukarrama dem madinatul munawwara loolu la ñuy tuddee hijratul hissiya waaye am na beneen hijra mooy hijratul maanawiya boobu mooy ban mooy bi nga xam ne da ngay jógee ci ak mbon dem ci ak mbaax da ngay gis koo xam ne tey fonkutoon jaamu yàlla mu xëy suba rek fonk ko xamul sax kañ la ko loolu dikkal mooy am na gàddaay goo xam ne da ngay gàddaay jógee ci lu bon dem ci lu baax am na gàddaay goo xam ne nag da ngay jógee ci kër gu bon dem ci kër gu baax mooy ñoo xam ne duñuy jaamu yàlla nga jógee fa dem ci ñuy jaamu yàlla wala nga jógee ci lu bon dem ci lu baax ñaari gàddaay yooyu moo am dégg nga fa in tawallaw bu ñu dëddoo fa xuzuhum jàpp leen su ngeen jàppee waxtuluhum ngeen rey leen haysu wajadtumuhum fu ngeen leen mën a fekk wala tattaxisu bu leen jàpp minhum si ñoom waliyan benn ak xarit wala ak mbokkoo wala nasiran du caagi ni ak dimbale ngeen koy wut si ñoom illa an yasiluuna lu dul ñu làqatu ila qawmin jëm si nit ñoo xam ne baynakum nekk na seen diggante yéen wa baynahum ak ñoom dégg nga de misaaqun ak kóllëre nee na su fekkee ne nag da ngeen leen a bëgg a jàpp ray leen ñoom ñu dem làqatu si nit ñoo xam ne nii seen diggante yéen ak ñooña dañoo amoon kóllëre ne duñu xeex kon nag su boobaa bàyyi leen ba kóllëre ga jeex ngeen soog a dal si ñoom wala ngeen bàyyi leen bañ jógee sa ñañ làqatu woon ngeen soog leen a laatu waaw dégg nga mu ngi noonu lu dul ñu dem làqatu si ñoo xam ne da ngeen am ak ñoom kóllëre baynakum wa baynahum misaaq aw jaa'ukum wala ñu dikkee leen xasirat di xat suduruhum seen dënn an yuqaatilukum pour ñu xeex ak yéen aw yuqaatilu wala ñu xeex ak xawmahum seen nit mu ne fekkee itam dañoo ñëw ne ñoom mënuñoo xeex ak yéen waaye mënuñoo xeex ak seenaw nit kon su boobaa tam bàyyi leen dégg nga bañ leen a laal walaw saa allahu bu neexoon yàlla la sallatahum dana leen xirtal alayhim si ñoom konoon dana leen xirtal te su leen yàlla xirtaloon ngeen xeex ak ñoom fala qaataluukum dégg nga su leen yàlla xirtaloon ñu ñëw songu si leen konoon yéen force fala qaataluukum danañu xeex ak yéen te kon da ngeen xeex fa in ihtazaluukum suñ leen beroo ñoom ñi gëmul yàlla falam yuqaatiluukum xeexuñoog yéen wa alqaw ñu sànni ilaykum si yéen assalama ak jàmm mooy li ñu tuddee as-sulhu mooy ñi yéwénoog yéen ne xeex dootul am kon nag fa maa jaxale deful allahu yàlla lakum ñee leen alayhim si ñoom sabilan benn yoon mu ne su fekkee ne yéeféer yi da ngaa dëkk ak ñoom ñu may leen jàmm ne yéen duñu xeex ak yéen kon nag yàlla nee na yéen tim bu leen xeex ak ñoom fa maa jaxalallaahu yàlla defut lëkkum ñe leen alayhi si ñoom sabilan benn yoon buy tax ngeen di leen jël di leen xeex sa tajiduna da ngeen fekk aaxaruuna ñeneen ñoom ñooy naafeq ya nga xam ne ñoom gëmuñu dara yuriduna dañuy bëgg an ya'manukum ñu wóoluloo leen wa ya'manu ñu wóoluloo qawmahum seen nit dañuy bëgg suñ ñëwee ci yéen ngeen gëm ne ñoom ci yéen lañ bokk waaye bu ñu demee sa seen mbokk ya ñi gëmloo leen ne leen ñun ci yéen lañu bokk ci ak weddi yàlla ne kullama ruddu saa yu ñu dellooxee ilal fitnati jëm ci ak bokkaale urkisu dégg nga ñu toog fii xaasa loola nekkat sa fa in lam ya'tazilukum ñooñ de suñ leen beruwut wayal da nga wayulqu ñi sànni ilaykum si yéen asalama jàmm
dégg nga yakufu ñi fekk aydihim seen loxo yi kon fa xusuhum jël leen nee na su fekkee ne naafiq yi dañoo nekk ak yéen waaye nag bàyyi huñ mukk di leen lor kon su boobaa nag fa xusuhum jël leen rek waxtuluhum ngeen xeex ak ñoom xaytu saqiftumuhum fu ngeen leen fekk ndax wa ulaikum seen gaañooña jaxal naa def nañ lakum si yéen alayhim si seen kaw sultaanan lay mubiinan bu leer buy wane ne su ngeen bëggee xeex ak ñoom man ngeen a xeex ak ñoom su ngeen leen jekkoo la rey le dégg kon man ngeen leen a rey dégg nga def nañ sultaanan mubiinan lay woo xam ne wu leer la waxtuluhum kon rey leen xaysu saqiftumuhum fu ngeen leen fekk wa ulaikum jaxal naa def nañ lakum ñeleen alayhim si ñoom sultaanan mubiinan yàlla ne wa ma kaana jaaduhut li muminin si julit an yaxtula muy rey mukk muminan julit illa xata an lu dul si juum yàlla nee na jaaduhut si julit mu rey moroomu julitam lu dul ne ba mu koy rey dafa juum te boo ko reyee fekk dangaa juum te rexut am na lu la si war wa man qatala ku rey muminan julit te bi mu koy rey xata an dafa juum kooku de fa tahriiru na joxe na goreel raqabatin jaam boo xam ne muminatin bu gëm yàlla la su goreelee jaam ba pare wa diyatun mu joxe diya te diya lim daan nekk mooy téeméeri gëlëm musallamatun bu ñu joxe ila ahlihi sa fami kamu rey te bam koy rey dafa juum mu ne illa an yasaddaqu lu dul ñu baxale ñoom ñoo leen may ne ñun nag laajuñ leen loola kon nag su fekkee dañoo saraxe si loola kon nag su boobaa dootu tax ñu laaj leen mu ne fa in kaana bu nekkee kañu rey min qawmin bokk si nit ñoo xam ne haduwin ay noon lañ mooy da ngeen di xeex ak ñoom lakum ñeel leen wa huwa te moom mi nga xam ne nii moo ko rey mu'minun julit la kon moom lan moo ko siy war maanaam ab julit moo rey ab yéeféer boo xam ne dañuy faral di xeex ak ñoom waaye bi mu ko rey dafa juum léegi kooku doo jël xaalis si julit yi mukk di ko dem joxe ab yéeféer kon lu muy def fa tahriiru raqabatin day goreel jaam mu'minatin bu gëm yàlla sa loola lay yem comme ki mu ko war a jox ab yéeféer la na kon julit yi ñoo ciy gañee waaye yéeféer yi duñ ci gañee kon na goreel ab jaam boo xam ne bu gëm yàlla la muy ñaar mu ne wa in kaana bu nekkee nag kam rey min qawmin si nit la ñoo xam ne baynakum nekk na ci diggante yéen julit yi wa baynahum ak ñoom misaaqun kóllëre yéeféer la waaye nag yéen da ngeen kóllërante ak ñoom ne du ngeen xeex ak ñoom yow nga rey ko si njuumeel kooku nag kon su boobaa fa diyatun da ngay joxe diya musallamatun bu ñu jox ila ahlihi sa ñooña ndax lan kóllëre gi jaaroon seen diggante ngeen ne du ngeen xeex ak ñoom kóllëre googu mooy tax nga joxe diya wa tahriiru raqabatin nga gorewaayel jaam mu'minatin bu gëm yàlla nga ne ko waaw man su fekkee damaa rey nit te ba ma koy def damaa juum waaye man li nga wax aw ma ko mooy aw ma diya aw ma jaam mu ne kon fa siyaamu na woor shahrayni ñaari weer mutataabi'ayni yu toppala mu ne loolu nag soo ko defee rek yàlla jéggal la bàkkaar bi moo tax kon nag loolu jamono jii ñu toll nit ñi war nañ di ko bàyyi xel kuy dawal sab oto ba fàdd nit mu dee ay mbokkam baal la wala diye ja nga waroon a joxe amoo ko yàlla nee na soo wooree moo gën kon waa dégg nga su fekkee amul ko nag nee na woor shahrayni ñaari weer mutataabi'ayni yu toppalaan nga ne ko waaw ñaari weer yi lu muy jëriñ mu ne tawbatan ak tuub lay nekk minallahi bu jugee si yàlla pour yàlla jéggal la wa kaana nekk na allahu yàlla
hakiman da nga aliman di aji xam hakiman di aji xarala bay tegee mbir ni mu jaaree yoon moo tax gis nga yàlla ni mu fonkee kóllëre bañ ñu firi ko xoolal tey ñaari yéeféer a ngi nii ci amuñu ak moom benn kóllëre nga rey ci ñoom juum yàlla ne bu leen jox dara goreel ab jaam rek kii neen ki yéeféer la ni moom waaye da ngeen am kóllëre gu ngeen séqoon ne du ngeen xeex yàlla ne kóllëre gi dana tax da nga ko jox diye ju mat sëkk waaye boo paree nga dem goreeli jaam waaw mu ne wa man yaqtul ku rey nag mu'minan di julit mutahammidan te moo ko tey kook nag fa jazaa'uhu fayam jahannama la waaw xaalidan mu sax dàkk fiha sa foofa wa ghadiba mere na allahu yàlla alayhi ci moom wa laanahu rëbb na ko soril na ko yàlla yërmande wa ahadda préparel na lahu ñel ko azaban mbugal aziman bu màgg yàlla nee na képp koo xam ne da ngaa rey jullit te bi nga koy rey yaa ko tey nee na kooku de ak fayam mooy jahannam su amee sens nag gudd fan ba mën a tuub bu tuubee nag yàlla jéggal ko ndax yàlla bàkkaar yépp lay jéggale waaw su amee sens gudd fan mbërëm pël ba da doon bëre bu séeréer ba ñii bëre waaye nag pël ba moo gën a néew moo gën a rëy gën a am doole waaye séeréer ba moo dàqaa bëri nag mu téye ko rek séeréer bi téye di dóor waaye nag mën na ko daane waaye nangul ko daane mu ngi dóor rek pël bi yóotu nopp bi rek ne ko man yaxtul mu'minan mutahammidan fa jazaa'uhu jahannam yàlla nee na ku rey nit te yaa ko tey safara nga jëm waaw moom bañ naa daanu léegi nag mu bëgg mu bàyyi ko mu ne ko nag ku rey nit te yaa ko tey safara nga jëm waaw yàlla nee na wa man yaxtul mu'minan mutahammidan fa jazaa'uhu jahannam waaw dégg nga de kon nag mu ngi noonu kon yàlla nee na nañu moytu kon rey baaxut waaw ndax bakkan bi nga xam ne yàlla moo ko bind teg ko ci kaw suuf ne bakkan bii na am jàmm yow nga taxaw ne bakkan bii du am jàmm loolu lu doy waar la waaw kon nañ ko bàyyi xel bu baax kon fa jazaa'uhu jahannama xaalidan fiha wa ghadiba allahu alayhi wa la'anahu wa ahada lahu azaban azima nee na yàlla préparé na ko mbugal mu rëy waaye li yàlla waxoon rek walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaabi nee na su fekkoon ne ku rey rek ñu rey la konoon su boobaa dund dana am ndax kenn dootul nangoo rey dégg nga kon nag liñ koy wax mooy yow mi ko mos a def dawal gaaw nga dem tuubi te xam ne yàlla moom ku tuub mu jéggal ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na ne benn waay boo xam ne dafa rey juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñeent mu am ñëw ci benn borom xam-xam ne ko man de damaa rey juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñeent waaye daal léegi daal tuub rek laa bëggoon ndax yàlla su ma jéggaloo yàlla dana ma jéggal mu ne ko waaw ndax yàlla nee na rahmati déedéet mu ne ko benn nit sax soo ko rayoon yàlla du la jéggal xoolal li mu ko wax benn nit soo ko rayoon te yaa ko tey yàlla du la jéggal yow kay safara nga jëm mu ne ko kon xaaral ma ray la yéggale téeméeri mu demaat di wëraat waaye naagu hut si yërmande yàlla nee na bu kenn naagu sama yërmande ndax rahmati wasi'at kulla shay'in waaw sama yërmande dañ na lépp mu commencé di wëraat ba demaat ci beneen borom xam-xam mu ne ko man damaa rey téeméeri nit may laaj ndax su ma jéggaloo yàlla dana ma jéggal mu ne ko waaw ndax yàlla nee na dégg nga laa taxnatu min rahmatillahi inna laa yaxfiru zunuba jamian yàlla nee na dana jéggal bàkkaar yëpp léegi da ngay dem ci dëkk boo xam ne mosoo fa moyee yàlla soo demee ci dëkk boo xam ne mosoo fa moyee yàlla soo fa jéggaloo yàlla dana la jéggal mu jug jëm sa dëkk booba balaa yegg ci diggante bi mu génnaat malaaka yi di ko njëkkalante ñii ne aljana la jëm ñii ne safara la jëm suñu borom bi subhaanahu wa taala yónni waat beneen malaaka mu yor malakaanu nit ñëw taxaw jàkkarleeg ñoom ne leen da ngeen di natt fa mu jógee ak fa mu jëm su fekkee ne fa mu jëm moo gën a jege kii de kon mu ngi doon tuub la gën a jege aljana la jëm su fekkee nag fa mu jógee moo gën a jege kon nag mooy yàlla ga la gën a jege
ñu xool gis ne fa mu jëm moo gën a jege yàlla jégal ko ay bakkaaram kon nag nañu fexe di jéggalu yàlla te xam ne yàlla ku bari yërmande la waaye su fekkee ne da ngaa toog rek naagu ne man bakkaar yi ma def yépp yàlla mënut ma koo jéggal ah kon nag yow kenn tooñut la waaye yaa tooñ sa bopp waaw ndax sëñ Cheikh ne nag ku toog ñaar fukki at wala at yu bari daal la waxoon bët bu set rek nga naan diw daf maa bañ te dara dal la nee na kenn bañatul la yaa bañ sa bopp waaw nee na su boobaa kenn bañatul la yow yaa bañ sa bopp waaye nit ki tam bu fekkee ne nag bët bu set rek nga naan man kay sama bakkaar yi yàlla du ma ko jéggal di gën di yokk ay bakkaar ah bu ëllëgee ne yowmal xiyaam kenn tooñut la yow yaa tooñ sa bopp demal rek nga jéggalu yi te xam ne ki ngay jéggalu ku baax la te ku bari yërmande mën na laa jéggal yàlla ñu yàlla jéggal mu ñëw ci tukki julli tukki mu ne yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla ida darabtum bu ngeen tukkee fi sabilillahi ci yoonu yàlla fa tabayyanu na ngeen leerlu noonu loolu beneen la xam nga lu muy wax dafa am benn waay boo xam ne màkk la dëkkoon waaye ku mënoon a mooy yàlla la te ku bonoon la tam dégg waaye benn bis mu am saxaaba yoo xam ne dafa taseeg ñoom ñi dem di xare ji mu ne leen assalaamu aleykum gaa yi ne kii gëmul yàlla daa bañ ñu rey ko rek moo tax mu ñuy wax assalaamu aleykum waaye gëmul yàlla ñi far ko rey yàlla ne loolu ëpp naa def nit ki ñëw ne ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah man yàlla ma xam la ne sa xolom ba yéen wax gi mu wax gëmu leen ko ngeen ne gëmul yàlla di ko rey yàlla ne loolu ëpp naa def kanaa xamoo ne yéen tim noonu ngeen meloon da ngeen a xëy suba ñëw si yenente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko gëm nañ yenente bi nangul leen ko kon yéen tim keneen ku ñëw si yéen ne gëm naa yàlla nangul leen ko gëm yàlla kon su ngeen tukkiiti ci àll bi dem di xeexi fa tabayyanu na ngeen leerlu am nañu jàng ne fa tasabbatu wala taqulu bu leen wax mukk liman alqaaki sànni ilaykum ci yéen assalama ak jàmm mooy nayoo ngeen nan ko lasta mu'minan yow gëmoo yàlla tabtaquuna ngeen di sàkku aradal xayaata dunya marchandise su àdduna bu gaaw a jeex bi yàlla nee na fa hindallahi nekk na ci yàlla su fekkee alalam ji moo taxoon buum tax mukk ngeen rey ko ndax fa hindallahi nekk na ci yàlla maganimu ay mànga ay alal kasiratun yu bari lool waaw yéen kanaa da ngeen a fàtte yàggut kazalikum nem niki kii kazalika niki kii ngeen rey kuntum noonu ngeen nekkoon min xablu lu njëkk waaye da ngeen a ñëw tuub fa man allahu yàlla xéewalal aleykum ci yéen ngeen tuub dégg nga kon nag fa tabayyanu dee leen leerlu su leen nit waxee gëm naa yàlla ngeen téye ko ba yegsi ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ak moom xam ba xam gëm na wala gëmul inna allaha naka yàlla kaana nekk na xabiiran di aji dañ kumpa di aji xam bi ma taamaluuna ci li ngeen di def dégg laa yastawi du yemuk alqaaiduna way jékki ya minal muminina ci jullit yi xayru uli darari amuñu benn lor mënuñoo yem wal mujahiduna ñay jihaad fi sabilillah waaye yow nit ñëpp xëy dem xeex yi yow nga tëdd nga ne yow ak ñoom yéen a yem sa yàlla ndax buñ jullee nga julli mënu bokk kon nit ñi kay buñ demee defi lu baax yow nga toog nga ne leen ñun ñëpp a yemle mënuñoo yemle mëntu yem ñi nga xam ne dañoo xeex fi sabilillahi seen yoonu yàlla bi amwaalihim joxe seen alal wa anfusihim ñu joxe seen bakkan faddalallahu yàlla gënale na almujahidina ñeg jihaadi hoon bi amwaalihim seen alal wa anfusihim ak seen bakkan ñoom la yàlla tànn gënal leen alal qaahidina ña toogoon ay darajatan ay daraja waaye nag wa kullan ko mu si ñoom waadallahu yàlla dig na ko alhusna aljana ci sababu gëm yàlla gëm yàlla waaye ñay ëppale nag mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm yàlla nga gëm yàlla
ñi joxe seen alal nga joxe seen alal ñoom ñu dem joxe seen bakkan yow nga tëdd sa kër ga kon ñoom am na lu ñu la ëppale mooy seen bakkan boobu ñuy joxe dëgg kon nag wa kullan wa'ada Allahu al-husna waaye nag bu leen yàlla digee aljana wa faddala gënale na al mujahidina dégg nga ñi doon jihaad wala du foofu xalal qaa'idina sa ña toogoon yàlla gënale na leen ajaran fay darajaatin ay daraja yu bëri sax minhu yu jógee sa yàlla moom la leen yàlla defal ak lan mu ne wa maxfiratan ak njéggal ak lan wa rahmatan ak yërmande wa kaana nekk allahu yàlla gafuran di aji baxale rahiman di aji yërëm mu ne inna alladina naka ñi nga xam ne tatawaffahum dana leen faat almalaikatu malaaka yi zalimi ñi woy tooñ anfusihim seen bopp qaalu malaaka yaa ngi leen di wax ne comme ñoom dañuy bokkaale yàlla ne leen fii ma kuntum yéen si lan ngeen nekkoon wala lan ngeen nekkoon ba ñuy dem di xeexi wu leen ko daa mel ni ay jullit lay wax dégg nga mooy ñi nga xam ne dañoo toogoon nangu ñu dem xeexi yàlla ne bu dee jotee bañ ñëw di leen rey nag malaaka yi ne leen dégg nga waaw yéen fii ma kuntum sa lan ngeen nekkoon xaalu ñi naan kunna nekkoon nañ mustada'afina di woy lotto kanaa ñooñu ay naafeq lañ dégg nga fil ardi si suuf xaalu ñu ne leen waaw alam taku kanaa nekkutoon ardullahi suuf si yàlla si waasi'atan di yaatu fa tuhaajiru ngeen gàddaay fiihaa foofa moo tax bu ëllëgee yawmal xiyaam dana metti de boo nekkee ci ab dëkk ba kenn du fan jaamu yàlla ba tax yow ñemexoo jaamu yàlla yàlla nee na bu ëllëgee yawmal xiyaam loolu du nekk sa lay ndax dëkki yàlla yi bëri nañ suuf si yàlla si bëri na gàddaayeel dem foo mën a jaamoo sa yàlla waaw loolu yeneen bi moo ñu ko jàngal mbir mi du ne fii laa dëkk fii laa juddoo déedéet mbir mi li mu nekk mooy nit ki fi mën a rawalee diinaam yeneen bi màkk la juddoo yaroo fa màggee fa ñu yónnee ko fa mu def fa juróom fukki at ñeent fukki at balaa ñu ko yónni ak fukki at ak ñett yi nga xam ne yónni nañ ko mu nekk ko màkkatal mukarama xëy suba ñu fitnaal ko mu daw bàyyi ko fa ngir rawale diinaam kon mbir mi duhut fi nga dëkk de fi nga mën a jaamoo yàlla la yàlla nee nag soo nekkee ci ab dëkk ba kenn du dem sa jàkka ja te yow xam nga ne bëgg ngaa dem sa jàkka ja bëgg ngaa dem jaamu ji yàlla nee na kon génnal dëkk ba nga dem seeti dëkk boo xam ne yow soo fa demee jàkka dana fa am danañ fa jaamu yàlla te kenn du leen fitnaal nga dem sa dëkk boobu jaamoo fa yàlla waaw moo tax ku wax ne kunna mustada'afina dañ ma doon not ba mënumaa dem jàkka ja tax du tax nga am lay waaw yàlla nee na alam takku ardullahi wasi'a fa tuhaajiru fiha te am na dëkk yoo xam ne dëkk yu naq day jaamoo yàlla la waaw na dëkk yoo xam ne dëkk yu naq day jaamoo yàlla ndax li tax dañ fay teg ay aada yoo xam ne soo ko topput waa dëkk ba yépp lay bañ te soo ko toppee weddi yàlla léegi nag kon su boobaa nooy def da ngay daw génn fa waaw ndax am na ku ma mosa wax ne ma am na benn dëkk boo xam ne nii ku fa dem ci Saalum gii am na dëkk boo xam ne boo demee sa dëkk ba képp ku am soxna boo amaatee beneen soxna su ñaareel soo sa fekk amul doom soxna su njëkk sa du aye xam nga loolu du diina soxna su ñaareel sa fekk amul doom soxna su njëkk sa dootul aye loolu tooñ la loolu ñàkk maandu la waaye léegi bu fekkee dëkk ba yépp loolu la ñuy def kon dëkk ba kan mooy seen imam c'est parce que dëkk ba ñëpp maanduwuñ imam ba maanduwul loolu jaaduwul l'islam li mu wax mooy jigéen su fekkee da nga koo takk te mostu am jëkkër juróom-ñaari fan moom ngay nekk sa moom commencé jox ñeneen ñi aye su fekkee ne nag mos naa am jëkkër ñetti fan nga koy jox soo paree la sa des nga commencé di séddale ay ga loolu ak léegi nag yow soo nekkee ci dëkk bu mel noonu ñu koy doxalee mënoo ñàkkaa doxee noona te l'islam gërëmut ko nooy def nga buub say bagage dem seeti dëkk boo xam ne mën nga faa jaamoo yàlla def li nga xam ne moom la yàlla santaane kon nag suuf si yàlla si yaatu na gàddaay leen dem foofa fa ulaayika ñooñu nga xam ne dañoo toog ne mënuñoo dem jaamu ji yàlla ndax dañ leen di xatal te nanguwuñoo dem wuti feneen
ma waahum seen tàppuwaay jahannama la wa saat bon na masiran mu mujj googu mu ne illa al mustadafina ba mu des ñallottoon nga xam ne ñoom amuñ pexe ndax ñoom bu ñu génnoon fii Màkka jëm Madina balaa ñoo yegg dee ci àll bi ndax amuñu doole yóbbu seen i bagage amuñu yoon wuñ fa mën a demee xamuñu yoon wa amuñu kàttanu dem tukki ñoom nañ toog biir Màkka rek nuñ mën a jaamoo yàlla ñu jaamoo ko yàlla ñooñu ñooy almustad'afiina ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom la yàlla rusoon ba alagutoon waa dëkk ba waaw moom la doon ñooñu la yàlla doon wax naan law tazayyalu la azabna alladina kafaru ila almustad'afiina min arrijaali ci góor ñi wan nisaa yi ak jigéen ñi wal wildaani ak xale yi nga xam ne ñoom laa yastatii'uuna duñu man xiilatan benn pexe wala yahtaduuna duñu mën a jëndeeku sabilan yoon amuñu pexeem génn dëkk bi suñ génnoon dëkk bi tam mënuñoo xam yoon wi ba dem ba dem madinatul munawwara dégg ñooñu nag moom yàlla nee na ñooñu moom du ma leen bëggal waaw fa ulaayika ñooñu de masallaahu mën na nekk yàlla an yaafuwa mu baxal xanuhum si ñoom wa kaana nekk na allahu yàlla afuwan di baxal gafuran di aji jéggale wa man yuhaajir ku gàddaay fi sabilillahi si yoonu yàlla yejit dana fekk fil ardi si suuf muraaxaman palaasu jaamoo kay yàlla palaasu gàddaayu kay kasiiran yu bëri wa saxatan ak alal ju bëri yàlla nee na képp koo xam ne nii gàddaay nga dem wuti feneen yàlla nee na da nga fa fekk place yu bëri yoo mën a jaamoo yàlla waaye da nga fa mën a amee alal ju bëri moo tax gis nga tey kilifa diine yi nga xam fii ci Sénégal yépp ñi ci ëpp fañ samp seen diina juddoowuñ foofu du seen cosaan nan la ñuy def dañuy gàddaay dem feneen bu ñu demee foofu man faa am seen diina man faa am seen ak ngor kon nag yàlla nee na képp koo xam ne da ngaa nekk ci place jaamu yàlla nga jafe gàddaayeel nga dem feneen hatta bu fekkee da ngay wut alal nekk ci dëkk moo jafe lool gàddaayeel nga dem feneen soo demee feneen mën na nekk sa wërsëg nekk foofa soo fa demee rek yàlla mën na la faa xéwalal kon nag nee na képp ku gàddaay te yàlla tax yejit dana fekk fil ardi ci suuf muragaman palaasu jaamoo kay yàlla mooy palaasu gàddaayu kay kasiiran yu bëri wa saatan ak alal yu bëri mu ne nag su fekkee nit ki dafa génn di gàddaay yi pour rawale diinaam mu génn ba ci yoon wa rek mu génn àdduna yàlla ne danaa ko fay tiyaaba ku dem gàddaay yi ba yegg rawale diinam moo tax mu ne waman yaxruj ku génn min baytihi sa këram muhaajiran mbir moom muy aji gàddaay ilallahi jëm si yàlla wa rasuli ak yeneen tàmba su ma yudrikuhu topp mu jot ko almawtu dee faqad waqa'a tabbina ajruhu fayam xalallaahi si yàlla kon loo siy déggee ku dox jëm si aw mooy yàlla far dee sa yoon wa xamal ne sa fayut mooy yàlla ga tàbbina si sa kaw comme ku génn jëm si yoonu yàlla far dee sa yoon wa yàlla nee na danaa la fay gu ma tëkk kon nag ku génn dem di mooy yàlla far dee sa àll ba yàlla nee na kon su boobaa tam fay booba laa lay def dégg wa kaana nekk na allahu yàlla gafuran di aji baxale rahiman di aji yërëm la yàlla nee na su fekkee ne dañu na tukki dégg tukki ma sori lool te bàyyiwu leen xel am fa ñeenti fan kon su boobaa nag man ngeen a wàññi julli wa ida darabtum bu ngeen tukkee fil ardi ci suuf si fa laysa alaykum warul leen junaaxun benn bakkar an taxsuru ngeen wàññi mina salawaati ci julli yi wala mina salaati ci julli yi waaye wàññi julli tusubaar danañ ko wàññi takkusaan danañ ko wàññi gexe danañ ko wàññi waaye timis ak suba kenn du leen wàññi ndax ñoom matuñu bañ di leen wàññi mu ne in xiftum su ngeen ragalee an yaftinakum ba fitnaal leen allazina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ dégg an yaftinakum allazina kafaru fa laysa alaykum waru leen junaaxun bakkaar dégg nga fallu foofu wala innal kaafirina naka yéeféeri tey kaanu nekkoon nañ lëkkum ñeleen aduwan di noon mubiinan nooneel gu leer mu ne nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam dalay jàngal salaatul xawf xam nga lu ñuy wax salaatul xawf mooy jullig ragal dañoo dem xare ji xare bi tàng lool
julli jot na moo tax julli for na di xare ba fi kanam julli jot yàlla ne julli ay jullit ngeen na ngeen julli mbooloo julli leen julli mbooloo moo tax dem sa mbooloo ma baax mu ne julli leen julli mbooloo yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ki jiite xare ba na jiite mbooloo mi waaye da koy xaaj ñaari xaaj benn xaaj bi dañuy taxaw di garder ñenn ñi di julli waaye benn imam la ñuy am léegi imam bi bu jiitee mbooloo mi bu fekkee dañuy wàññi julli bu jiitee mbooloo mi benn rakk mbooloo moom dañuy mottalil seen bopp rakk bi def imam moom taxaw di xaar su mbooloo moom mottalee benn rakk taaya sëlmal dem garde ji mbooloo ma doon garde ñëw taxaw ci ginnaaw imam yeggali bennam bi ko desee woon jiite leen ko ñoom ñu dese benn bu ñu paree imam sëlmal ñoom ñu yeggalil seen bopp benn rakk noonu lay demee su fekkee nag dañuy def salaatul xawfi te julli gi day mat ñeenti rakk la kon su boobaa imam day jiite kuréel gu njëkk gi ñaari rakk bu taayaa ba pare toog foofa ñoom ñu jug yeggali ñaari rakk yeleen dese dem taxaw garde ña doon garde ñëw ci ginnaaw imam yeggali ñaar yi ko dese su paree imam sëlmal ñoom ñi yeggalil seen bopp noonu lay demee dégg moo tax yàlla ne ko wa iza kunta boo nekkee fiihim ci ñoom fa aqamta na nga taxawal lahum ñeleen as-salaata julli fal taqum na taxaw taifatun kuréel minhum ci ñoom mahaka ànd ak yow dégg nga mu ne wal yaqusu nañu jël nag aslihatahum seen ngàndaay waaye bu ñu taxawee di julli itam dañuy yore waale seeni ngàndaay duñ ko bàyyi de dañ koy téye fa isa sajadu bu ñu jullee fal yakunu nañu nekk min waraikum ci seen ginnaaw nee na su fekkee ne ñoom julli nañ ñaari rakka ba pare nañu dem sa ginnaaw ñeneen ñi ñëw wala bu fekkee benn la fal yakunu nañu nekk min waraikum seen ginnaaw wal taati na di ka taifatun uxra beneen kuréel bi nga xam ne lam yu sallu jullee guñu woon fal yu salli nañu julli maaka ànd ak yow wal yaqusu nañu jël xisrahum seen ak moytu wa aslihatahum ak seen i ngàndaay buñ fa bàyyi dara ndax suñ ko defee rek yéeféer yi ñëw jël mu ne ku kanaa xamoo ne ñoom ñi ngi toog di la xaar heure julli jot wadda ngeeju na alladina ña nga xam ne kafaru weddi nañ law taxfuluuna aka neexoon ngeen sàggan an aslihatikum ba bàyyi seen i ngàndaay wa amtiatikum ak seen i bagage kon su boobaa nag fa yamiluuna ñi jeng alaykum si yéen maylatan wahidatan benn jeng ray leen mu jeex wala junaadil bakar alaykum si yéen in kaana bu nekkee bikum si yéen azan ak lor min matarin si taw aw kuntum wala ngeen nekk marda di feebar an tada'u ngeen teg aslihatakum seen ngàndaay su fekkee nag kenn si yéen dafa am lor wala taw bi dikk na kon su boobaa nag bu la neexee ngeen teg seen ngàndaay bàyyi xeex waaye nag lu ngeen mën di def waxusu jël leen xisrakum seen ak moytu de leen moytu de inna laa naka yàlla ahadda préparel na lil kaafirina ñeel yéeféer yi azaban mbugal moo xam ne muhiinan bu leen di doye dal mu ne fa iza qadaytum bu ngeen pare asalaata julli su ngeen jullee ba pare fazkuru na ngeen tudd allaha yàlla na ngeen bëri lu ngeen di tudd yàlla dégg nga qiyaaman moo xam da ngeen di taxaw wa qu'udan wala ngeen toog wa ala junubikum wala ngeen tëddee seen i wàlla di tudd yàlla kon nit ki mën naa toog tudd yàlla mën naa tëdd tudd yàlla mën na di dox tam tudd yàlla looloo tax yàlla waxoon ne inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar ndax lan fi nga mën a toog di wax di tudd yàlla mënoo faa toog di julli ndax tudd yàlla heure bu nekk mën nga di ko def te booy bëri looy tudd yàlla da ngay dem ba sa xel ak sa xol dootul nekkati ci mooy yàlla day dem ba xol di seet wécc moo tax mu ne kon nag tudd yàlla moom moo daqaa raxas xol maanaam li mu bëgg a wax mooy julli day tere lu bon waaye tudd yàlla moo ko daax ndax tudd yàlla boo koy def bu yàggee xol bi day tooy ba sa xel mi dara dootu si nekk lu dul suñu borom bi subhanahu wa taala dégg qiyaamun wa qu'udan wa ala junubikum fa idan ma'nantum bu ngeen demee ba dal nag kon faaqimu na ngeen taxawal as-salaata julli inna salaata na ko julli kaanat nekk na halal mu'minina si ñi gëm yàlla kitaaban
farata boo xam ne mawquutan dañ koo wutal waxtu bu waxtu wa jotee na nga ko julli waxtu julli yi dafa am nuñ leen di xamee soo amul montre terewul war ngaa mën a xam waxtu julli wi fan la toll tusubaar nuñ koy xàmmee mooy bu ñu xëyee suba takkandeer yi dañuy féetee xarfu su ñu demee ba digg bëccëg sa takkandeer bi da nga koy dëgg dootul féetee xarfu dootul féetee penku takkandeer boobu nga doon dëgg bopp bi nag su demee ba tourner jëm côté penku rek xamal ne tusubaar jot na moo tax tey 2h15 bi ñuy julli nii day fekk tusubaar jot na bu yàgg waaye nag day fekk jeexagul des na lu bari tam kon tusubaar foofu la commencé ba sa takkandeer bi di dem ba tolloo ak yow maanaam tey su fekkoon ne 1m20 nga yow sa taxawaay kon su boobaa takkandeer bi suñu génnee li tolloog bopp ba la sa def war naa mat 1m20 su fekkee mat na ko rek te yow loolu nga toll su boobaa dañuy wax ne tusubaar jeex na waaye tàkkusaan foofu lay commencé gis nga tusubaar fi tusubaar jeexee rek foofu la tàkkusaan commencé loolu boo demee ci risaala moom bu la koy jàngal day wax ne an yasira zillu kulli shay'in mislahu keru lu nekk ba mu tolloog boppam xam nga loolu mooy lan su la neexee boo koy natte ay big sax nga koy nattee parce que big bi bu gàttee takkandeeram day gàtt lenn lu nekk ci takkandeeram lay topp tey soo jëloon benn big samp ko nii mu tegee nga gis takkandeeram bi nga jël beneen big ba teg ko fi nga gis ne takkandeeru bi taxaw romb na big bi dalay wóol ne kon tusubaar jot na tàkkusaan jot na bu yàgg su fekkee ne da ngaa gis ne takkandeer bi tëdd bi taxaw te takkandeeram tëdd ba nga tëralee big bi ci kaw takkandeer bi dem na ba nga xam ne nii ñoom ñaar ñoo tolloo wala moo ko sutee tuuti kon su boobaa da nga xam ne tàkkusaan commencé na waaye tusubaar jeex na tàkkusaan kañ lay jeex mooy sa takkandeer bi bu demee ba mat la ñaari yoon foofu la tàkkusaan di jeexee sa takkandeer bi bu demee ba mat la ñaari yoon foofu la tàkkusaan di jeexee léegi nag am lu ñuy wax daruri yi mooy ku amoon ngànt doon nelaw wala nga fàtte woon am na heure boo xam ne boo ko fàttalikoo wala nga yeew soo jullee yaa ngi mel ni ñu julli woon sa première waxtu ba loolu la ñuy tuddee daruri yi tusubaar ak tàkkusaan ñoo ko bokk ànd ñoom seen bos dafay dem ba jant bi so daruri yu tusubaar ak daruri yu tàkkusaan ñoom ñaar ñoo ànd ba jant bi so leer timis mu ngi commencé fi jant bi soxee foofu la timis commencé waaye dem ba jant bi bu soxee lu xonq loolu ngay séen ci penku bi su demee ba loola jeex foofu la timis jeexee moom la ñuy tuddee safaqul ahmar moo tax léegi da ngay dégg ñu ne la timis dafa gàtt waaye ni ñu wax ni na la gàttee nag gàtteewut ko ñàkk dégg kese nag moo ñu ci yóbbu ndax tey li ñu wax mooy timis mudayyaqun yuqaddaru bi fi'liha ba'da tahsili surutiha ñu ni timis dafa xat waaye nag lu muy xat-xat ñu ngi koy nattale fi boo toogoon ba timis jot nga def sartay julli yépp soo jullee ba pare waxtu wa jeex na sartay julli yi mooy lan mooy ne bu timis jotoon nga war a sangu farata mën nga fay sangu farata ba pare sa yére bi am na sobe bu ci takkoon nga dindi ko dem jàpp ba pare waaxu dem sa jàkk ji julli soo jullee ba pare ñu ne timis jot na te loolu lu mu gàtt gàtt dara mat 45 minutes kon gàtteewul ni ñu koy waxee beneen firnde bi wane ne ni ñu wax ne na la timis gàttee fii ci Sénégal gàtteewul ko xam nga lu tax timis fi mu jeexee fa la gaxe commencé kanaa kon boo jullee rek pare mu jeex kon su boobaa kon war ngaa mën a julli gaxe soog a ñibbi muy ñaar ñetteelu preuve bi mooy su fekkee ne day taw timis taw bu rëy dañuy wax ne nañ boole timis ak gaxe waaye su boobaa nuñ ñu ko waxee dañoo wax ne nañ noddu bu baax déglu li may wax baax pour nga xam ne timis ni ñu wax ne gàttee na ko gàtteewul ko dañuy wax ne noddu leen bu baax ngeen julli timis su ngeen paree ngeen xaar tuuti noddaat ndànk ci biir jàkk ji julli gaxe
daw dem ñibbi balaa gaxe di jot waa xoolal diir boobu ni mu guddee nodd bu baax julli timis toog tuuti noddaat ndànk julli gaxe daw dem ñibbi sa kër balaa gaxe di jot soo paree soog a julli foofu safa witar kon loolu soo ko xoolee da ngay wax ne kon Sénégal ni ñu gàttalee timis gàtteewul ko lépp nag li koy waral mooy ñàkk settantal li nga xam ne moom la ñuy jàng léegi timis foofu lay commencé ba safax bi fàddu bu safax bi jeexee rek gaxe day commencé gaxe fan la jeexee ci ceeru guddi gi bu njëkk bi maanaam guddi gi soo ko xaajoon ñetti xaaj su fekkee dañoo wax ne guddi gi mu ngi nekk 12 heures de temps kon 4 heures de temps yi bu jàllee rek dañuy wax ne kon gaxe moom jeex na daruuri yu moo fa def daruuri yu timis nag ak gaxe ñoom ñaar ñooy ànd ba fajar suba nag fan la commencé suba mu ngi commencé bu ñu demee ba nga xam ne leer gi jógee na ci penku bi jógee ci penku bi di dem ba wër moo tax Sénégal li ci ëpp ci li ñuy julli fajar la ñuy julli waaye du suba waaw ndax léeg-léeg dañuy teel a julli suba te mag ñi dañ daan wax ne timis kukk suba naññi timis kukk suba naññi moo tax ñun tey boo xoolee heure bi ñuy julli timis dafa teel lool waaye heure bi ñuy julli suba tam boo xoolee dafa teel lool dégg léegi suba kañ lay jeex mooy bu demee ba bët set wecc ba leer naññi foofu lay jeexee daroor yum dem ba jant bi fekk léegi nag mu amaat yeneen i sew yu amaat foofa ñu war ko jàng ci jigéen ñi nga xam ne ñoom ñooy gis régal ak ci ki nga xam ne day tukki ñaar ñooña am na lu ñu war a bàyyi xel ci waxtu wii nga xam ne moom mooy waxtu daruur yi ñoom lu ñu war a bàyyi xel tey jigéen bii dafa gis régal waaye bi muy gis régal fekk na tàkkusaan jot na te julleegut timis julleegut tusubaar kay maanaam jant bi li des mu so bëriwut waaye julleegut tusubaar dañuy xool li des jant bi so comme julleegut tusubaar julleegut tàkkusaan dañuy xool li des feek jant bi di so ndax ku fi doon julli mën nga fi julli juróomi ràkk su fekkee ne diggante bi nit mën na see julli juróomi ràkk kon dañ koo wax ne ko sa régal bu jàllee tusubaar jii doo ko fay tàkkusaan jii doo ko fay ndax daa gis régal ci seen ñaari waxtu yépp ndax li tax mooy ñeenti ràkk ya mooy représenté tusubaar benn ràkk ba représenté tàkkusaan kon su boobaa ñaar yépp du ko fay dafa gis régal ci ñaar yépp su fekkee bi muy gis régal dafa fekk li des jant bi so juróomi ràkk lañ ci mën a julli leer na waaye tey itam ñu xool ci régalam bu setoon fekk li des jant bi so juróomi ràkk lay tolloog kon su boobaa tam day julli tusubaar julli tàkkusaan ñaar yëpp lay julli xam nga tey dem na ba jant bi di waaje soo régalam set mu sangu ba pare mu wóor ko ne feeg ba jant bi soxee mën naa fee julli juróomi ràkk kon su boobaa dañ koy wax ne ko nag yow sa régal ba muy dagg tusubaar jeexagut tàkkusaan jeexagut ndax ñoom ñaar ñëpp seen daruur yu benn jeexagut kon su boobaa dañ koy wax ne ko gaawal balaa jant bee so nga dem julli ji tusubaar soo paree julli tàkkusaan muy ñaar beneen bi mooy si timis tam noonu lañ koy def timis ak gaye tam noonu la su fekkee ne dafa gis régal te ba muy gis régal su fekkee dafa gis régal bi muy gis régal fekk na li des fajar di jot nit mën na see julli lu mat ñeenti rakk nit mën na see julli lu mat ñeenti rakk rek mu gis régal te julleegu timis julleegul gaxe kon su boobaa nag bu demee ba régalam arrêté du fay timis du fay gaxe ndax li tax mooy ñetti rakk yi ñoo représenté timis benn rakk ba taxawee gaxe kon tim naka noonu bu fekkoon ne dafa julleegut timis julleegut gaxe dem ba fajar di waaji jot régalam set mu gis ne li des feek fajar mën naa fi julli lu mat ñeenti rakk kon su boobaa dañ koy wax ne ko demal nga fay li nga xam ne mooy timis dem fay gaxe ndax lan ñeenti rakk yooya des ñett yi timis ko moom benn bi gaxe ko moom leer na
mu nekk loo xam ne lu jara bàyyi xel la léegi nag su fekkee ne régalam dafa set waaye bi régalam di set nag ci tusubaar ak tàkkusaan julleegut ko régalam set na waaye bi régalam di set ñeenti rakk rek moo des pour jant bi so ñeenti rakk moo des pour jant bi so te régalam set na léegi kon su boobaa nu muy def dañ koy wax ne ko yow de tusubaar raw na la ndax ñeenti rakk rek des tusubaar kon jeex na tàkkusaan ko moom kon nag tusubaar gi moom da nga see gisoon régal waaye nag tàkkusaan moom ba ngay set fekk na tàkkusaan jeexagul demal nga dem julli ji tàkkusaan kon loolu lañ koy wax ndax lan moom ba muy set ñeenti rakk rek a des te ñeenti rakk yi benn julli moo ko mën a moom kon nag julli gu njëkk ga moom dafay gis régal waaye gu mujj gi moom gisul si régal ak yeneen yi nga xam ne moo si des nga xam ne bu ñu ko toppee temps bi day jeex incha allah bu ñu yeggee si yeneen place leeral ko dégg kon mu ngi noonu dégg kon nag inna salaata naka julli kaanat nekk na mawquutan di lu ñu wutal waxtu xalal muminina si julli di wala tahinu bu leen doye di fi ibtiqaa'il qawmi dem sàkku ji yéeféer yi pour xeex ak ñoom in takunu bu ngeen nekkee taalamuuna di méttitlu foofu la fa innahum naka ñoom ya'lamuuna ñi ngi méttitlu kama taalamuuna ni ngeen di méttitloo waaye nee na su fekkee naqar am na mu ngi ni mi leen di dale yéen julli di lay dalee yéeféeri waaye wa tarjuuna yaakaar ngeen mi ne laay si yàlla maa laa yarjuuna lu ñu yaakaarul wa kaana nekk na allahu yàlla aliman di aji xam hakiman di aji xarala innaa naka ñun anzalnaa wàccee nañ ilayka jëm si yow dégg nga alkitaaba téere bil xaq si dëgg li taxkuma ngir nga àtte bayna naasi diggante nit ñi bima araaka allahu si li la yàlla wan li mooy li la yàlla xamal wala takun bul nekk mukk xasiman di aji xuloo lil qaa'iniina ñeel warkat yi waaw moo tax ñuy tere boo amee xam-xam ngay werante ku xamut waaw mu ne wastaghfir na nga jéggalu allaha yàlla inna allaha naka yàlla kaana nekk na gafuran di aji baxale rahiman di aji yërëm wala tujaadil bul dagg sante anil lazina si ñi nga xam ne yaxtaanuuna dañuy wor anfusahum seen bopp inna allaha naka yàlla laa yuhibbu du bëgg man kaana ku nekk xawaanan di waraakoon asiman di am bakkaar yastaxfuuna dañuy nëbbu dégg minan naasi si nit ñi waaye wala yastaxfuuna duñu nëbbu minallaahi si yàlla mu ne nit ñi bu ñuy def dara lu bon dañuy nëbbatu nit ñi waaye fekk jamono jooja duñu mën a nëbbatu seen borom subhanahu wa taala wa huwa yàlla maahum mu ngi ànd ak ñoom is yu bayituuna jamono ba ñuy fanaanee maa laa yardaa loo xam ne du ko gërëm moom yàlla minal qawli si wax wa kaana nekk na allahu yàlla bima taamaluuna si lépp lu ñuy def muhiitan di aji peeg ko mu ne haa yëgal ne antum yéen jaadaltum yéen a ngi dàgg sante xanhum ñoom fil xayaati dunya si dund bu gaaw a jeex bii waaye fa man yu jaadilu bu ëllëgee yawmal qiyaam ana kan mooy dàgg sante allahu yàlla xanhum si ñoom yawmal qiyaamati am man yakunu wala kan mooy nekk alayhim si ñoom wakiilan di leen wëttub ba yàlla du leen mbugal wa man yaxmal ku def suu an lu ñaaw aw yaslim wala mu tooñ nafsahu boppam suma yastaghfirillaha mu jéggalu yàlla yàlla nee na képp ku def lu ñaaw wala nga tooñ sa bopp jéggalu yàlla yejidi dana fekk allah yàlla gafuuran muy aji baxale rahiman di aji yërëm